mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis. mes internet yi ñuy topp seen chaîne bii di Talibé Sonko wéy leen ci xibaar ki nga xam se ne moom moo di Yoro nag nekk benn activiste nag dafa ñëw wax ci ki nga xam se moo di Barthélémy Dias indi ci nag li nga xam se ne moo di benn révélation bu yaatu wax nag ci ki nga xam moo di Barthélémy Dias ni muy toppee ki nga xam se moo di Ousmane Sonko mu wax nag ne bu dul woon Ousmane Sonko nag moom Barthélémy Dias daal nekk li nga xam moo di biir Sénégal daal leen di bàyyi rek ñin mën a déglu Yoro li temps yëpp da ngeen di gis ni Barth day génn di chargé Ousmane Sonko di def ci moom ay allusion jàpp ko sax comme ennemi Abdou Gueye xurum xàq waxoon na ma ko de daan kaas ni Sonko warta ànd ak système bi ñoo ñëw Abdou Gueye dafa bari problème système du nit système état la mais ndeysaan waxoon na dëgg de ndax ñii ay bukki yu sàngoo deru bay la xam nga Ousmane Sonko moom saa su ne dañ koy trahir xam nga lu tax parce que du politicien Ousmane Sonko yorul jikkoy politicien te genre parti yi noonu la ñuy askanale lu naan système maanaam ñoom ñu ay dealer lañ ñu dañoo am prix ñu dañuy jaay seen ngor Ousmane Sonko da ngeen àndoon ak moom parce que xam ngeen ni askan bépp ñu leen bëgg ku àndul ak moom doo am dara te Barth fii ba àddunay tukki mënoo wax ba dund ni Ousmane Sonko moo la fal maire de Dakar maanaam dala defal loo xam ni xam nga sa pap politicien la dala defal loo xam ni sa pap boobu mënuloo ko defal ci àddina tey nag mën nga ko wax Ousmane Sonko moo la gën a gore déglu li mu wax fii. bu dee nag Barthélémy day wuy maa ngi wax toute la jeunesse sénégalaise lundi à la première heure ñëpp dañu daje gunge ko bu tribunal bu fa kenn xaj. xam nga kon kii def na li ko war ci yow tey nag mën nga taxaw nag di fëgg dënn yow doo gor quoi jamono yooyu ci campagne yi bi ñu tolloo ci affaire dugal góor génn jigéen dafa ne Khalifa passement Barth def la sëfal nga ni parce que boobu am nga bëggoon nga loo ut te moom rek moo la ko mën a may tey nag bu la neexee nga taxaw di bandi su mel waaye dina wax Barth bandi yu xew yooyu la yor ancien bandi lu yooyu quoi gis nga li mu gën a metti nag balaa maa dee ngay tëkkale Ousmane Sonko ak Khalifa Sall naan non li muy jaar nii Khalifa jaar na ci waaw booba woowul kenn ci mbedd mi wàccul kenn ci mbedd mi mais Khalifa bu wootee kan mooy wàcc ci mbedd mi yaa Khalifa sax bu leen jàppoon di leen diri di leen yóbbu kaso ban xale mooy wàcc ci mbedd mi ndax yéen réew mi fu mu toll nii ku dul Ousmane Sonko doo tax xale yi wàcc ci mbedd mi loolu nag la seen xol yi mëntu muñ loolu ngeen ñaan Barth mënoo wax ba yow doo doon traite yow tu le sais très bien te yow léegi sale boulot ngay def ndeysaan dañ lay yónni pour nga ñëw di wax booy wax sax man damay sentir li Macky Sall la war a def jaratu sax may chercher Macky Sall yow soo parce que yow dof nga xam nga yow maanaam xelu xale nga yor sooy wax rek liir naa li Macky Sall bëgg def xam nga da ngeen ne yéenewul Ousmane Sonko réew mi ndax da ngeen xam ci moom njub te xam ngeen ni bu jëlee réew mi da koy teg ci dëgg te du leen arrangé fi may tëjee nag mooy dama lay bàyyi ak booy bi ma wax la tuuti ci réewande. loolu li ñu gën a wax ci yow mooy da ngay réewal di taxaw naa ne réew ndax bu ñu mise en jour réew dafa fekk yow bu ñu jëm mag nga bëgg a wàccaat fekk lu réew bu bees nga fekk boo ko amoon jamono boobu tey boobu dina ko ay fas ko boobu déggandoo kàddu yi nga xam seen nag ki nga xam moo di Yoro Ndiaye nekk ab activiste nag yëkkati na ko nekk ab patriote nekk fa nga xam moo di extérieur ginnaaw nag kii nii di Barthélémy Dias bëgg a tëkkale rek Ousmane Sonko ak ki nga xam moo di Khalifa Sall ndax bokkuñu sax niveau te Khalifa Sall xam ne ne bu baax a baax moom ak Ousmane Sonko sax du niveau te bokkuñu sax xaajaatu niveau sax bokkuñu ko ndax xam ngeen ne bu baax a baax kii nii di Barthélémy Dias daal xam na bu baax a baax ki nga xam si ne moom moo di Ousmane Sonko bu baax te Khalifa Sall moom bokkut sax ak Barthélémy Dias élection yi nga xam se ne nag ñoo war a ñëw atum 2024 ñoom bu ñu sañoon sax ki nga xam moo di Ousmane Sonko moom du ci bokk ndax ginnaaw Ousmane Sonko dem bi ñu ko invité sax wax na ko nee na premier tour sax ma kañ. mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at
juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis